bii mooy gaam bi. kon man dama am gaam. gaam bee ngi nekk nii. kii ngay naan waaye képp koo xam nag mbay da nga tëju sa yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay sangoo. man day fi mu toll ni dëkk bi moom metti moom def na toog fii rek xaar yàlla waaye suba la koor gi de mbay yaa ngi waaw ma sañ-sañ ngi di ni la nii jërëjëf power pour wayi commencé nga nag soxor la xam nga yow lii da ngaa soxor soxor ci boppam moom nga def waaw Omar nit booy solo waaw daam noo war a solo luy lool yow fii xam nga ni kër ngéwél ñun dañoo yàgg xam sañ lii du solo ngéwél lii solo ngéwél nii nga nar a génn solo ni lii bàyyil yow taarikaala génn nag moom moo génn xale yi dañ la toog di reetaan ba nga àgg fa nga jëm lii lan la nii doy nga waar waaye sa waañ mbaa xam nga ni suba la koor gi mbay lay dax yonent bi dinaa la wax dara de mbay koor gi ren dana doy waar toog man de dama tiita gum nii man dimb dama tëdd bu guddi rek gént ma woor wala gisoon ni ma jeexee nii wooragoo di jeex ak ki yóneen dama ko gént laa koor gi laa gént rek fàttali ko xalaat ndeysaan une heure bu jotee ba gaa yi di jekki wallahi Omar wala loolu mbay xoola xooñ nga indi ni xooñ c'est fini lii xam nga ni tay la yem yàlla baax na tay la yem yàlla baax na yàlla nañ ko woor ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbi alamin te boole seeg nag ñun ñëpp ñu woor waaw kenn bañ a manqué nag booy bi mbay locataire bii booy bi bëgg na duus de mbay xanaa xamoon ne kii booy bi xam nga lu ma jaaxal ci moom booy bi chaque minute day sangu nii ba man tam li ma jaaxal sax du sangu ci duus sangu kaay bi waaw ñu yittewoo rek ba day sango ba pare sangoom day def 4 heures de temps mbay booy bi li muy lekk moo bëri booy moo tax li muy jonkon day bëri xam nga nan laay def muy ma xam nga Thier business pro moo ñu luwee fii waaw dañ koy woo yàq deru booy bi pour ñu génnee ko kër gi mbay est-ce que duñ def dara waaw Thier dañ koy yóbbu Casamance ñu liggéey ko kan lañu liggéey Thier bi de pour le Fuuta la de te pour le Fuuta yi dañoo jàng alxuraan boo ko liggéeyee da ngay yàqu de waaye wax na lay leer te jàppale suba la koor gi de voilà yéen a wasalaam soo leen di jëw rek jëw kat yi waaye damay julli di ñàkkee benn trop waaw. Omar ma dem xool kii oui ma waaw Thier business pro après ñu dem foofu mbay xam naa ni moom man daal maa ngi fii ba ci kanam waaw kay très bien waaw noppalu ko noonu moytul nag xale bi mais oui ma waaw engagement kii tànn beer yi waaw ak sabar yi waaw ngir yàlla gintim nañ aj lépp waaw nañu aj lépp xam nga lu tax bul fi jëlati dara fu mu toll nii waaye nañ ko aj jàppal ne yow tamit bul jëlati dara non man ñeme man xalaatuma loolu parce que man lu jëm ci diine bi l'islam dama ko fonk jeex na yaa ngi dégg comme nag koor gi ñëw na xoolal ndey kumbam kii booy maa xalaat yaayam nii lay def taxawaalu rek da koy bàyyi rek di taxawaalu da koy bàyyi muy wër rek kër jàmbur yi rek taxawaalu rek heure bii xale yëpp ngi seen biir kër yi toog dëgg yàlla maa ngi tëdd ci biir waaw